maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag dama leen a bëggoon woon nan ngeen di defee vocal ci WhatsApp maanaam vocal ñu bari xam nañ ñu ko defee mais de manière efficace daal léegi nañ dem fii ci kii bi sama téléphone bi comme ça comme ni ngeen gisee nii ci écran bi léegi soo ñëwee fii nii ci micro yi foofu ngay bës léegi ñu bari dañuy bës tee par exemple bës tee nii xam nga lii boo ko defee day kii mais bu li gën a efficace mooy gis nga kànnaar bi nga gis noonu am na benn kànnaar bu nekk ci kaw boo glissé sa loxo nii ci kaw gis nga nii boo glissé bàyyi affaire bi day fermé wu daal nga xam ne da nga mën a def vocal bu pare léegi soo defee sa vocal bu pare après soo paree gis nga ni soo paree ci vocal bi nga envoyé moo gën a efficace daal ngay bës nii par exemple am na ñoo xam ne dañuy bës nii téye léegi xam nga lii day metti boo bësee nii téye day metti mais soo bëggee téye maanaam def vocal de façon libre nga xam ne da ngay bloqué affaire bi da ngay yóbbu ba ci kànnaar bi rek gis nga nii rek glissé soo glissé après nga def sa vocal soo defee sa vocal ba pare nga def nii rek daal di envoyé léegi noonu la ñuy defee vocal ci WhatsApp quoi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo yi ma programmé pour def ko ci WhatsApp di leen jaajëfal bu baax.